mbokk yi mu ngi noonu liggéey bàngoog jumaa jàngoog sànce bàngoog mu ngi waaxu di dem rek nañ waaxu topp ci mu ngi dox di gën a jege ci jeex nañu yëq la ñuy joxe rek mooy gën di dem tabaarakallaahu lu waay def ci néegu yàlla yàlla delloo la ko rawatina néegu yàlla nitu yàlla te Seydil Hadji Malick jàmbu yàlla gërëm la te nag jàmbu yàlla gërëm loo laal ci moom bokk ci ngërëm la rawatina xalifaam bii wooteel ko liggéey bi mu di Seydi Aboubacar Sy Mouhamadou Nin Mansour yéene taalibe yëpp yiw moo tax mu téye liggéey bi woo ci ñëpp waaw ne bu ko neexoon mu woo buur yi woo njuuti réew yi waaw woo ruwaay yi ak seeni milliards ñu yeggale ko waaye woowu leen de taalibe yi la woo waaw julliti yàlla yi la woo tabaarakallaahu mbokki Sénégal la woo kon nag bu nu xeeb suñuy dërëm yi waaw ndax moom ci boppam nee na incha allahu taala barki Seydil Hadji Malick ak dërëmu taalibe yi mooy yeggale jumaa ji loolu nag sasu rëy la kon lu waaye doon def na ko yokk lu waaye defoon na ko dolli waaw tabaarakallaahu te ñu boole ci di ñaan nag waaw boole ci di ñaan yàlla sàmmal nu ko kattanalal nu ko rofal nu ko wér ba jumaa ji yegg ba mu mën a ñëw ubbi ko ci sagom ak dal ak mboolem ay rakkam ak mboolem njabooti diine ji tabaarakallaahu liggéey bi daal mu ngi noonu xam ngeen ne finition jafe na lool waaye liggéey bi moo toll noonu parce que dañoo teg seen bët fu sore xool jumaa ji nga xam ne jumaa yi gën a moderne ci àdduna bi tey ci la bokk ñu jël plan bi ak li ci aju lépp ngir mu nekk loo nga xam ne que taaru lislaam lay doon looloo tax nag du yomb waaw dana jafe ndax ku nekk xam na ne àdduna bi actuellement tabax ni mu chéré rawatina chantier bu toll nii grande mosquée bu Tivaouane kon nag ñu ñaan bokk taalibe yi rek forme yi ñu ko mën a defee bëri na waaye rawatina application bii di Wave nga xam ne fi ngay fayee say facture fa ngay dugg rek soo yoree sa 1000 francs tabal ci soo yoree sa 5000 francs tabal ci soo yoree sa 10 000 francs tabal ci bañ a xeeb lenn loo am waaye bañ a yéem lenn loo am ndax tabaarakallaahu li Serigne Mouhamadou Mansour Sy Djamil wax rek dara rafetul ba jomb Seydil Hadji Malick mbépp mbir lu mu rafet rek Seydil Hadji Malick méritoonul ëpp loolu rawatina xalifaam bi ko wootee liggéey bi fa tabaarakallaahu mbokk yi liggéey baa ngi gën a avancé tabaarakallaahu chaque jour ñi yor liggéey bi ñi ngi ci noppaluwuñu kon ñun ñuy dugal bu ñu noppalu te xam ne fi ñu koy def jar na ko